waaw final poids léger final poids léger baa ngi noonu de ndeysaan diggante Djidjack bu Djilass ak Elton Mbour samedi 4 novembre 2023 au cœur de ville de Kaolack Sall Ngari production moo fi woote mise poids léger 500 000 ndeysaan Djidjack Djilass Elton bu Mbour Djidjack Djilass won na ko ndombo jeex na Elton bu Mbour jël na lambu ja Elton bu Mbour jël na poids léger ci Djidjack Djilass brek ndeysaan Sawlin mais respect waaw Elton bu Mbour jël na poids léger ci kaw Djidjack bu Djilass